waaw bëgg naa leen bu baax gars yi naka foofu mbaa yéen a ngi am tawféex mbaa yéen a ngi am jàmm dama ne maa ngi jéggalu xam naa ne temps yi dama xawoon a raar dama géej a dugal ay vidéo ci sama chaîne YouTube bi wante dama jàppoon rek dama amoon lu ma doon def wante léegi bu soobee yàlla dina tàmbali waat dina commencé waat a dugal ay vidéo yu bari ma bañ a raar nag sinon mbaa lépp jàmm rek tey moom dinañu xool naka la ñuy waxee bisi semaine bi maanaam bisi ayubés bi ci làkku wolof ayubés bi si boppam semaine bi baat bi niñ ko waxee si italien mooy la settimana la settimana mooy semaine bi gis ngeen ñaari baat yi dañoo xaw a niroo ndax semaine tamit baatu français la te baati français yu bari dañoo niroo ak baati italien moo tax semaine ak settimana xaw a niroo nag waaw léegi ñu xool altine mooy lunedì talata martedì allarba mercoledì alxames giovedì ajjuma venerdì gaawu maanaam samedi sabato kon samedi mooy sabato dimanche dibéer yenn saa yi damay bëgg di jëfandikoo ay waati wolof yu xóot moo tax ma bindaale dibéer mooy domenica maanaam dimanche français mooy dimanche gis ngeen samedi dimanche sabato domenica baati dañoo xaw a niroo comme ni ma leen ko waxee sànq rek waaw léegi ñu xool nu ñuy waxee loo xam ne dafa weesu loo xam ne dafa passé comme su ma bëggee wax altine bi passé wala samedi bi passé damay wax scorso wala scorsa boobu mooy passé maanaam bu dee tur bu góor la comme maanaam turi bisi ayubés bi yëpp ay tur yu góor lañu comme lunedì martedì mercoledì giovedì venerdì sabato yëpp ay tur yu góor lañu wante domenica tur bu jigéen la kon domenica duma wax scorso waaye dinaa wax scorsa pour domenica waaye yi ci des yëpp scorso lañ koy waxee waaw bi di ñëw tamit bu ñu waxee si li nga xamante ne jotagul maanaam comme prochaine français prochaine la ñuy wax italiano mooy prossimo gis ngeen baat bi tamit dafa xaw a niroog français mooy prossimo mooy prochaine comme altine bi di ñëw wala talata bi di ñëw wala yeneen yëpp kon prossimo pour tur yu góor yi prossimo la ñuy wax tur bu jigéen bi maanaam domenica mooy prossima waaw léegi ñu xool ay misaal comme su ma waxee altine bi passé mooy lunedì scorso altine bi passé lunedì scorso altine bi di ñëw lunedì prossimo altine bi di ñëw lunedì prossimo kon scorso mooy passé prossimo mooy bi di ñëw dimanche bi passé domenica scorsa ndax dimanche tur bu jigéen la domenica nekkul tur bu góor tur bu jigéen la kon scorsa lay wax dimanche bi passé mooy domenica scorsa dimanche bi di ñëw mu doon domenica prossima kon domenica scorsa dimanche bi passé domenica prossima dimanche bi di ñëw waaw léegi ñu xoolaale ay exemple ay phrase kon su ma waxee dinaa fa dem talaata bi di ñëw loo xamante ne defaguma ko dinaa ko def bu soobee yàlla talaata bi di ñëw dinaa fa dem kon italien mooy ci andrò maanaam dinaa fa dem mooy ci andrò martedì prossimo martedì mooy talaata prossimo mooy talaata bi di ñëw martedì prossimo ci andrò martedì prossimo léegi maa ngi wax lu passé demoon naa fa talaata bi passé ci sono andato martedì scorso demoon naa fa talaata bi passé ci sono andato martedì scorso gisante woon nañu alxames bi passé li tamit lu passé la li nga xamante ne def nañ ko ba noppi
maanaam gisante woon nañu semaine bi passé alxames bi passé par exemple kon lii mooy ci siamo visti giovedì scorso. Gisante woon nañu alxames bi passé. Ci siamo visti giovedì scorso. Dinañu gisante alxames bi di ñëw. Ci vedremo giovedì prossimo. Dinañ gisante alxames bi di ñëw. Ci vedremo giovedì prossimo. Seet si woon naa la dimanche bi passé. Seet si woon naa la dimanche bi passé, li nga xamante ne def naa ko ba noppi, kon ti sono venuto a trovare domenica scorsa. Verbo venire a trovare mooy comme seet si nit mooy li passé la phrase bu passé la kon ti sono venuto a trovare. Fii verbo bi passato lay doon maanaam passé. Seet si woon naa la ti sono venuto a trovare. Dimanche bi passé, domenica scorsa. Su ma amee lu may programme kon dinaa la seet si dimanche bi di ñëw, dinaa la seet si dimanche bi di ñëw, ti verrò a trovare domenica prossima. Sono venuto mooy passé, ti verrò a trovare mooy futur bi maanaam li nga xamante ne defaguma ko maa ngi koy programme kon ti verrò a trovare domenica prossima. Dinaa la seet si dimanche bi di ñëw bu soobee yàlla. waaw kon njàngum tey jeex na gars yi kon ba lépp leer na bu ngeen amee lu ngeen ma bëgg a laaj mën ngeen ma ko laaj ci commentaire yi kon ba beneen yoon gars yi nekk leen si jàmm.